bismillah alhamdulillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah wassalatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadi wa mawala mbokki daaray xam-xam salaamullahi wa rahmatuhu aleykum ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen baalu xaq di ñaan saa borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal nu te yërëm nu noo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara mu mel ne fan yi yëpp mbokk yi dañuy laaj ak di sàkku ak leeral ci am masala moo xam ne dafa xew ci benn série bu ñuy tuddee wiiri wiiri maanaam benn théâtre ñu wax ne dafa am ku ca nekk koo xam ne dafay nobante maanaam dafay bëggante ak jigéen goo xam ne bàyyi waa ji dafa violé woon jigéen gi maanaam da koo tëdde woon njaaloo ak moom doomi kookee nga xam ne moo njaaloo woon ak jigéen gi nekk jamono di dox ba mbëgganteeg jigéen googu nga xam ne baayam daa njaaloo woon ak moom bi loolu xewee tim ñay suyee théâtre bi loolu jaaxal leen ñu sàkku ci xalaatu gisinu sharia nu wowi ñaar ñu nu xam ci réew mi kenn ku ne ñu laaj la waaye seeni tontu juyoo booba léegi nag mbokk yi kun ci yaakaar ne tane nga leen ci ñi ngi woote ak di leerlu bari na mbokk yu nu woo ak di ñu yónnee ay message di ci leerlu ci nun ñu ne kon nanu def vocal bu gàtt leeral leen ci kem li nga xam ne fii la ci sunu xam tollu awalan dafa am li ñuy tudde ak araamante ci gorewante mbokk yi dafa am ñeenti jigéen ñoo xam ne dañ lay araam ci saabu ak goro wante maanaam dafa am ku la jege ku séq ak ñoom wala boog yow nga séq ak ku leen jege ñu ne kon araam nañ la ci saabu gorawante ba njëkk ci jigéen ñooñu mooy ku bàyyi séqal du ma ne soxnas baay waaye ku bàyyi séqal laay wax ndax baat boobu laa gis mu gën a yaatu muy benn ñaareel ba ku doom séqal ñetteel ba jigéen goo séqal doom araam na la ñeenteel ba jigéen goo séqal yaayam araam na la ñeenti jigéen ñooñu mooy ku bàyyi séqal ku doom séqal jigéen goo séq ak yaayam ak jigéen goo séq ak doomam loolu bu ci nekk am na luy tegtale aram gi ci alquran bañ vocal bi gudd moo tax tudd nu ko jàpp leen loolu kon ñaareel bi tim ñu xam ne ak jote muy ak séq jote rapport bu dee ci wolof alwaqu ñu sëriñ si daan nu ko firile jote dafay ñetti xaaj dafa am li ñuy tuddee waqul xalaal maanaam jote gu dagan am lu ñuy tuddee waqu subha mooy jote goo xam ne subha la am li ñuy tuddee waqul xaraam mooy jote goo xam ne daa araam lii lépp nag leerloon nañ ko ci bind ci écrit ci
daaree xam-xam waaye xëy na li nu koy mbokk yi di laaj ca am ci yitte loolu moo tax nu koy vocal nii rek waaye leer nañ ko ci bu yàgg njëkk kenn di ci wax daanaka leerlu nanu ko kon ñetti xeeti jote moo am jote foo ko gisee muy rapport sexuel benn mu doon watul xalaal mooy jote goo xam ne dañ koo teg ci pasub sëy boo xam ne bu wér la pasub sëy boo xam ne bu wér la pasub sëy bu wér mooy pas boo xam ne sart ya daje na ca mawaani ya dàqu na ca wala boog jote goo xam ne dañ koo teg ci milkul yamin jote goo xam ne dafa tegu ci pas-pasub sëy bu wér wala jote goo xam ne dafa tegu ci moomeelu ndeyjoor muy ab taara jote googu la ñuy tuddee wabul xalaal am jote gu ñuy tuddee wabu subha mooy jote goo xam ne du xalaal naam waaye nag lënt da caa am lënt boo xam ne tax na sharia ngàntal leen ba jote googa du géttan du ca am subha nag dafay ay xaaj mbokk yi dafa am subhatul aqdi mën naa am subhatul milk mën naa am subhatul i'tiqaad mën naa am subhatul aqdi mooy jote goo xam ne dañ koo wéer ci pasub sëy waaye nag pas ba daa wérul loola jote ga bu ci amee subha lay doon la waral subha ga nag mën naa doon xëy na ña ko def dañ koo xamul wala boog daa doon sëy boo xam ne muxtalaf la ala fasaadihi waaye mooy jote goo xam ne daal dañ ko wéer ci pas-pasub sëy boo xam ne daa wérul mën naa doon tim subhatul milk mooy jote goo xam ne dañ ko teg ci moomil waaye nag tëddewul noona ne ki ba jaam di am ku la jaayoon jébéerub jàmbur nga jàpp ne sab jébéer la di joteeg moom gannaaw ba borom aksi ba saxal ne moo ko moom jote googu subha la mën naa doon tim subhatul i'tiqaad mooy jote goo xam ne jigéen gi bi ngay joteeg moom wéeruwul ci pas-pasub sëy amu fa pas-pas bi jaar ak pas-pas jeerul seen diggante ak milk jeerul seen diggante waaye nag dangaa jàppoon daa dagan benn danga koo jaawaleeg sa soxna wala danga koo jaawaleeg sa jébéer wala li mbokk yi daan farala laaj muy ki nga xam ne xëy na dafa joxante woon ak randiwu ay kilifaam ak kilifa ak ndaw si bañ na ko bi sàngam daañ la may bi sàngam boobee mu jàpp la ko kilifa ya waxoon te kilifa itam am ngànt ba maye ga mujjul am moom nag mu jàppale kilifa lu mel ne ñu ne ko maam insha allah bu nu tamxaritee ba ci suba ga moom daan la ko may mu jàpp loola xëy na tamxarit bi ci suba ga ñooña am ngànt ba maye ga amul moom mu jàpp loolu soxna si tim jàpp loolu ba bañ tabaskee rek bañ tamxaritee ba teg ci fen rek ñu daal di ànd nag dem xëy na fa ñuy dem consommer seen mariage ca pas-pas amu fa jote googu ca am tam jàppoon ne ki muy jiital soxnaam la jote googu deesu ko tudde xalaal waaye nag wopp subha lañ koy tuddee am jote gu ñuy tuddee waqul xaraam nag mooy njaaloo moo tax ca borom asnul masaay bam nuy taarifal njaaloo dane jote la goo xam ne bila aqdin aw subhatin mooy jote goo xam ne bu ma la ko bëggoon a tënkal ci wolof dama naan la ki muy jotel dëgganu ko fil xaqiqa ca ba muy joteeg moom xam na ne dëgganu ko jote googu lañuy tuddee waqul xaraam mbokk yi ñaari xaaj yi ma leen njëkk a wax muy waqul xalaal ak waqul subha loolu wuute amul ci ne ak araamante dafay tàbbi baay wala doom fu mu joteeg jigéen ci waqu goo xam ne xalaal la
wala du xalaal sa waaye subha la jigéen googa araam na doomam araam na ab sëtam araam na sët sëtaatam doom tim noonu jigéen tim fu kenn joteeg moom ci waxtu goo xam ne xalaal la wala subha la doomi jigéen nga araam na ko fu mu joteeg moom ci waxtu goo xam ne subha la yaayi jigéen nga araam na ko léegi nag mu des kon loolu wuute amu ci léegi nag mu des waxtu gi nga xam ne moom la ñu tuddee waxtul xaraam ndax ak araamante dana ci ame wala du ci ame foofu mag mbokk yi mooy mawdiu nizaa wala mawdiu alxilaaf bayna ahli ilmi boroom xam-xam yi fi leen wuute dara compliqué wu ci nag xëy na li ci doy waar rek ca ma waxoon ko mooy ñi nga xam ne jàngunu xëy na seenum njàng soriwul te yittewoo diine mu leen di gis mu leen di jaaxal waaye waxtu gi am ca doon waxtu njaaloo nekki googu am ci série boobu ñuy tudde wiiri wiiri nga xam ne waa ji dafa njaaloo woon ak jigéen gi ndax waxtu googu ak araamante dana ci tabbi wala du ci tabbi loolu mooy mawdiul xilaaf bi wuute da cee am wuute da cee am bu dee ci mazhab bi rek même ci biir mazhab bi même ci biir mazhab bi même ci biir mazhab bi ndax loola ustaas ba njëkk a jël wax muy wala yaxrumu bi zina xalaal doon waxi maliku saxiir ibnu abi zayd al qayrawaani moo wax ko ca risaala ba loolu mooy mashhur buñ ne mashhur nag automatiquement ko xam kon xam nga dana xam ne baneen wax boo xam ne muqaabal la ci wax jooju am na madhab bi boo demee ci almudawana lañ fay fekk mooy njaaloo ak araamante daf ciy tàbbi danaa la ci indil benn nas rek bu ko defee ku mu yittee laaj des nga xooli ko fa ndax sax noonu laaj yemu laaj ibnul xaasim mu aju ca loola bari na ba ci ku tudde soxnas doomam wala ku tudde soxnas baayam wala yooyu yëpp tudd na ko ca bii dane ko waaw ki nga xam ne daa saay jigéen njaaloog jigéen gi ndax jigéen googu ataxillu limnihi aw li abihi waaw ci misaal yaakaar naa ci théâtre bi bàyyi siñoor njiyaan njaay yaakaar naa dañ ko ci tudde njiyaan njaay mi nga xam ne dafa saaye ndaw su num tudd laaliya waaw ndax laaliya moom dana dagan siñoor mi nga xam ne mooy doomi njiyaan njaay loolu la ko laaj ci misaal damay misaal rek ibnul qasim rahimahullah ne ko sami'tu malikan ghayra marra dégg naa ci maali lu dul benn du ñaar wa su'ila an irrajul alladi yazni bi ummi imra'atihi aw yataladdadu biha fima duna alfarji fa qaala ara an yufariqa imra'atahu fakadhalika arrajulu indi ida zana bi ummi imra'atihi lam yanbaghi limnihi wala li abihi an yatazawwajaha abadan wa huwa ra'yi alladi axidu bihi dégg ngeen li Ibnul Qaasim wax foofu ca kenn ko nga xam ne madhab bi nu tënk bu Malik jàllee Ibnul Qaasim moom tabarkalla Ibnul Qaasim ne dégg naa ci Malik rahimahullah dégg naa ci Malik ñu laaj Malik waajoo xam ne dafa njaaloo akub gorom dafa njaaloo ak yaayi soxnaam wala sax ëggul ci moom ci jaxasoog moom kay ëggul ci am ak moom rapport kay waaye daa bànneexu ci moom rek Malik ne day kooka day taqalikook soxna si
dafay tàqalikook soxna si foofa dafa gis ne njaaloo dafay araamal kon dafa jote ak yaay soxnaam mënees ta xam doom mënees ta xam yaay bëgg xam doom kon day tàqalikook moom. Ibnul Xaasim daan ne lool tim ñooyam fi man rek jigéen gi nga xam ne dafa njaaloog yaayi soxnaam wala jigéen gi nga xam ne dafa njaaloo wala waa ji nga xam ne dafa njaaloo ak jigéen kooku de yellul ci njaay mi nga xam ne dafa njaaloo ak laaliya yellul ci siñoor mi nga xam ne dañ ne mooy doomam muy takk laaliya mi nga xam ni njaay dafa njaaloo woon ci moom loolu yaakaar naa nas bu leer la kon wax la ci madhab bi. nga dem ci al muwatta fii dañ fi nett li waxi Malik ci al mudawwana sax nun mooy ñëw di laaj Ibnul Qasim masala mu ko laaj la ca Malik wax mu wax ko ca bu fekkee Malik waxu ci dara mu wax ko ca aw gisiinam bu dee al muwatta nag moom téere Malik la. Malik wax ca ni buntu ba ma nga tudd fi nikaaxi rajul imra'atin qad asaabaha ala wajhi ma yakrahu. qaala Malik ay wax fi rajul yazni bil mar'a fa yuqaamu alayhi alxaddu fiiha innahu yankixu ibnataha wa yankixuha ibnuhu in shaa wa dalika annahu asaabaha xaraaman wa innama alladi xarama allahu ma usiba bilxalaal aw ala wajhi lshubha binnikaax qaala allahu tabaraka wa taala wala tankixu ma nakaxa aabaakum min annisa illa ma qad salaf. Malik ne waa ji nga xam ne dafa njaaloo ak jigéen njaaloo gu leer naññ ba nga xam ne dañ ko war a géttan nga xam ne moom subha guy jañu amu fa subha goo xam ne mën naa jañ géttan nga amu fa jigéen googu nga xam ne moom la waa ji njaalool day bu amoon doom waa ji man koo takk ndax njaalool lu mu fekkul woon mu araam mënu ko araamal waa ji nga xam ne moo njaaloo jigéen te bu fekkee am na doom ju góor jooju mën naa sëy ak jigéen gi ndax lan moom kat ba muy joteeg jigéen gi daa njaaloo moom njaaloo nag du araamal lii araamal mooy jote goo xam ne dafa doon watul xalaal wala boog muy watu subha wala tankixu ma nakaxa aabaakum min annisa illa ma qad salaf. lii nag ma mujj a wax bu dee ci madhabu Malik mbokk yi mooy li nga xam ne moo siiw moo tax walillahi darnu abi zayd al qayrawaani abi zayd al qayrawaani moo tax ba mu dikkee ci risaala ba da caa gàttal rek li nga xam ne mooy arrajix doon al masuur ci madhab bi daan ne wala yaxrumu bi zina xalaal njaaloo lu mu fekkul woon mu araam mënu ko araamal. ni wuute gi amee ci biir madhab bi noonu la tim amee ci al madahib yi. Ahmed Khalifa Niass li mu tontu keroog nanu xam ne du lu mu keree loolu rëy la gisiinu Abu Hanifa la ci masala mi Abu Hanif mi nga xam ne ab taabii la waaye doon kenn ci al aimma al arbaa moo tax boo demee ca bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid bu Ibn Rushd bam tollee ci li leeral ak araamante ci gorawante masalam ñeenteel ma mi ngi ko def ci masala mii nga xam ne moom la ñuy waxtaane mu ne wa amma al masala arrabia faxtalafu yani al fuqaha fi zina hal yujibu min altaxrim fi haulaai ma yujibu alwatu fi nikaaxin saxiixin aw bi subha
nee na wowte nan ci njaaloo ndax dana waral ci araamante ci hawlaay mooy ñeenti jigéen yi ma la tuddaloon ñeenti jigéen yi ma la tuddaloon du jar ma koy baamu di gën a guddal vocal bi ndax ñeenti jigéen ñooñu ñi nga xam ne waxoon naal ne waxu gi nga xam ne xalaal la wala gi nga xam ne subha la moom dafay waral ak araamante ndax waxu gi nga xam ne xaraam la nag te mooy ñetteelu xaaj bi loolu wuute na ca mu ne fa qaala alshafii azina bilmara laa yaxrum wala laa yuxarrim nikaaxa ummiha wa lamnatiha wala nikaaxa abi zaani laha wa lamnihi mu ne Shaafi'i li mu wax ca loolu Shaafi'i wax moo dëppoog lii al mashhuur ci sunu mashab bi Maalik wax ko ci al Muwatta mooy njaaloo jigéen njaaloo googu du araamal ci ki njaaloo woon ak jigéen gi mu dem takk yaayi jigéen googi du araamal ci ki njaaloo woon ak jigéen gi mu dem takk doomi jigéen googi du araamal ci baayi ki njaaloo ak jigéen gi mu dem takk jigéen gi nga xam ne moom la doomam njaalool du araam ci doomi ki nga xam ne mooy azani doomi ki njaaloo ni ki bu dee ci théâtre bi Soso mi nga xam ne doom la ci njaay mi njaaloo woon ak Laaliya du araam ci Soso muy takk Laaliya loolu mooy gis nu Ashaafi'i lu Abu Xanifa wax wa qaala Abu Xanifa ak Thawri ak Awzaa'i ne njaaloo dafay araamal li ab sëy di araamal du loolu la Ahmad Khalifa Niass waxoon kon wax na mu ñëw ci bu dee ci sunu masna bi daan ne bu dee ci Maalik nag fa fi lmuwatta anhu mithlu qawli Shaafi'i annahu la yuharrim bu dee ci Maalik li mu wax ci al muwatta ca mu tudde ko loogu mooy li Shaafi'i wax mooy njaaloo lu mu fekkul woon mu araam mënu ko araamal waaye nag wa rawaa anhu ibnu alqaasim mithla qawli abi xanifa ibnu alqaasim nag li mu nettali ci moom ca ma tuddoon ko mu nekk ci almudawwana mooy da caa dëppoog li abu xanifa wax mooy njaaloo dafay araamal ni watul xalaal di araamale Saxnuun wax ibnu Rushd mooy wax daane wa qaala Saxnuun asxaabu Maalik yuxaalifuuna ibna alqaasim fiiha wa yadhabuuna ila ma fil muwatta ne ñi nga xam ne ñooy asxaab Malik mooy dongay Malik yi ak kilifa yi nga xam ne saadaatuna almalikiya danoo wuuteeg Ibnul Qasim loolu mu riwaaye ci al mudawwana dañ cee wuuteeg moom jàpp li nga xam ne mooy mu nekk ci al muwatta mooy njaaloo du araamal njaaloo du araamal bu ko defee ne Ibnu Rushd tàmbalee tudd nag yi nga xam ne mooy li waral wuute gi nu xam ne aaya bi nga xam ne mooy wala tankixu ma nakaxa aabaakum min an-nisaa illa ma qad salaf moo xam ñi daganal ak ñi araamal ñépp ci la ñuy dellu ñépp ci la ñuy dellu ndax baatum nikaax bi borom bi subhaanahu wa taala wax ne fu ko bàyyi def bu ko fa doom def nikaax dafa bi maana al-lugawi am na ñoo xam dañ koy firee foofu bi maana al-lugawi ca danoo jàpp rek wa man raa ad-dilaala al-lugawiya fi qawlihi taala wala tankixu ma nakaxa aabaa'ukum qaala yuxarrim képp ko xam dafa sàmmonteeg li baatum nikaax di tegtale luxatan rek ca xam ne bi maanaa luxa yi nan ko jàngoon teeloon nañ koo jàng ca al-muqaddamatul nizziya moo waxoon ne baatum nikaax bi maanaa luxa yi mooy duxulu shay fi shay ca kon jote am na rapport am na kon dugg am na wéet am na jote am na koo xam ne nag waaw maa ngi ñëw koo xam ne dafa sàmmonte ad-dilaala
alsharciya wa man raa addilala alsharciya ca baatu nikaax bi maana alsharci kooku dafay wax ne du araamal loolu rek mooy mbir mi képp koo xam ne dafa illaale atte araamante googu nga xam ne fu bàyyi def wala fu doom def bu ko fa kaneen def mu illaale ko ci xorma ji nga xam ne mooy dox ci diggante ak bint wala xorma ji dox ci diggante baay ak doom kon baay dem na fa ba pare mu wax ne day araam koo xam ne da ko illaale ci nurale ko moom ci aw askan te xam ngeen ne njaaloo li ëpp ci li borom xam-xam yi wax mooy aw askan du ca saxe comme askan du ci saxe nag kon ku ko illaale da nga naan kon du araamal foofu rek mooy wax ji mbokk yi kon jàpp leen ne ñun ñi nga xam ne dañoo tënku ci madhabu Malik bu dee li siiw ci madhab bi mooy njaaloo lu mu fekkul woon mu araam njaaloo mënu ko araamal loolu nag kon mooy soso wala siñoor ni mu tudd ci film bi mën naa takk laaliya teewul nag nu xam ne li Ahmad Khalifa Niass wax loolu du lu mu inventé ci xelum boppam waaye lu am ay delluwaay la ca mooy madhabu Abu Hanifa waaye bu dee ci sunu madhab bitim loolu moo dëppoog gisiinu Ibnul Qasim xam naa kii baa ngi gudd ca dañoo xaw a jàpp kon dañuy yemani foofu rek incha allahu taala lu ci desee leer bu ngeen leerloo rek nu leeral leen jërë ngeen jëf wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin